bismillahi rahmaani rahim ñu fas yéene ñu waxtaan ci ismullaahil azam bu ñuy wax yaa latif. xam naa mbokk yi ko doon sàkku di ko réclamer surtout ci TikTok bi bu ko defee ñi ngi tourné vidéo bi ñu ko bëgg a topp tamit bu ñu demee ci YouTube bi dana gën a leer ci ñoom parce que TikTok comme live bi pare day supprimer wu. léegi nag dinañ ñëw ci conséquence bi nga xamante ne nombre am na ko parce que bépp tur bépp zikkar buñ la jox wax la nombre bi war nañ la wax nombre bi fan la génnee waaw nombre bi war nañ la wax exactement fan la génnee mais doo tëb tëb rek ñu jox la benn nombre ne la zikkar ko nga daa dem rek daal di tàmbali zikkar parce que léegoo léeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy joxe nombre zikkar yi danañ ci laxas caay-caay mën nañ la jox benn turu yàlla am luñ ca yokk lu nga xamante ni mën nañ ko def ba moo xam ci maska lay doon wala ci adat maanaam ci chiffre mën nañ ñëwaat ci yow parce que dañuy wax ne as-sirru fil adat amaa nag bu dee turu yàlla booy werd la bu fekkee dañ la wax ne la 16000 nga ëppal def 14000 kooku dara neewu ci waaw lu mën di am mooy yow liñ sàkkoon ci yow adat bi nga def ko loolu matale nga ko. léegi bu ko defee danañ ñëw wax yaa latif toujours li nga ci gën a miin mooy dañ naan la defal 129 yaa latif léegi nag 129 dañ leen di décortiquer wax leen fan la génne ci valeur numérique bi ngeen xam ko bu ko defee ñu tàmbalee ci lépp loo xamee yaa ngi koy tàmbali danga koy tàmbalee ci albasmala mën nañu wax bismillahi rahmani rahim ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lépp looy tàmbali te tàmbali yoo ko bismillahi rahmani rahim loolu yàlla du ci def barke. bu ko defee nag ñu ñëw ci latif baatu latif moo nekk nii laam la ak taa laam la ak too tànk too mooy ñu xam to xam nañ laam la ak to moo nekk nii laam moo nekk nii mooy la ak to ak yaa ak fa kon laamun la laamun ci ñuy jàng iji ñu xam ne laamun la latif laamun la ak too un laamun ak too un ak yaa un ak faa un comme am nga kenn maasagu ko léegi laamun lañ koy liire ci arab ba dee kenn maasagu ko léegi bu ñu ko maasee nga ñëw ne la am nga la ti yaa gi moo koy xëcc muy lati fu léegi nga doog a am baatu latifu léegi lii mooy latifu léegi kon boo ko boolee lii la lay jox la latifu kon baatu yaa gi bokku ci yaa am na ñu naan yaa latifu mais kii werd yaa latif boo ko neexee mën na ñëw rek wax latifu mais yaa latifu mooy da ngay woo yàlla yaa latifu yaa ñuy jàng tubaab mooy o mel na kuy woo kenn yaa latifu o mën nga wax la wala nga ne e ci wolof yaa latifu yow yàlla mi latif mooy ci ku ñeewante latif mooy ku ñeewante moo tax baat bi ñu tuddee al lutfaniya mooy lutfaniya suñu borom gi ci la nekk lutfaniya bu ñu ko waxee mooy ñeewante suñu borom gi mooy al lutfaniya al lutfaniyatu ci arab moo ëmb baatu ar-rafatu war rahmatu mooy xeetu yërmande yi mooy waral yàlla nit ki mën a taxaw fii di julli ci kër gi keneen ki nekk ci biir di naan sàngara wala di njaalo waaye teewul ñoom ñëpp mu mën leen a jëlale loolu baatu latif moo koy def moo tax ñaare al lutfaniya moo tax ñaare kii nga xam ne dañuy wax ne kii zikkar tur bi kii zikkar turu latif bëgg mu def efficacité ci yow il faut que nga am lutfaniya mooy da ngay mën a joxe li nga yor da nga koy bokk ak nit ñi da ngay doylu da ngay mën a partager ak nit ñi li nga am moo tax it boo defee loolu rek toujours dañuy wax ne latif ku koy liggéey doo néew kàttan te it da ngay am kàttanu yaram te it doo dundee lu naqari te it nit ñi dañ lay sopp te loo ñaan yàlla da koy nangu beneen bi des mooy latif dafa am lu mu mën a jéggale te yeneen tur yàlla yi duñ ko jéggale mooy latif dañuy wax ne
almuti wal aasi fihi ala haddin sawa ki nga xamante ni sax dafa tooñ day tooñ boromam bu koy werd tamit du ko mën na ko bañ a wàññi dara yeneen tur yi nag dañu am lu ñuy wax baat dañuy am lu ñuy wax as salbu boo leen dee laal di laal leneen rek yàlla mën nañ laa yàq gu gaaw. latif nag dafa am lutfaaniya mooy yërmaane googu nekk ci biir kon li ma bëggoon leeral fi mooy latif laam la taa yaa ak fa boo ko boole mu jox la latifu kon loolu leer na ci ñëpp yaakaar naa. léegi nag lu tax ñu naan la werdu ko 129 parce que laamun ci valeur numérique boo ñëwee laamun laam 30 la laam 30 la taa 9 la faa boo ñëwee ci faa mu lay jox 80 kon am nga la waaw gis nga lati maa ngi jël yaa un moo nekk nii 10 la kon am nga latifu kon 30 plus 9 plus 10 plus 80 mooy baatu latif boo ko décortiquer maanaam boo tasee baat bi indi bëgg a génne valeur numérique bi lii la lay jox mooy latifu kon gis nga baat bi ba tey moo génnaat nii si nga def la tii fu latifu léegi ma lay leeralal ba tey li tax mu nekk 100 li tax ñu naan la 129 yaa latifu laam gi laa la wax ne la 30 la laam gi 30 la taa gi 9 la yaa gi nga ñëw ci yaa mu jox la 10 nga ñëw ci faa mu jox la 80 30 plus 9 plus 10 plus 80 boo ko boolee moo lay jox 129 moo lay jox litre bi 129 moo tax ñu naan la 129 yaa latif kon lépp lu la nit ki di jàngal ci wàllu baatin war na laa wax fan la cosaan li génn mais doo tëb rek ñu jox la benn nombre rek ne la demal nga def ko mi ngi mel ne ki nga xam ne dañ ko jox benn exercice ci wàllu examen du xëy rek ñëw rek daan ne ñu jox ko ne ko par exemple 1 plus 5 rek mu ñëw jékki-jékki rek daan ne 80 non il faut mu xam résultat bi muy am fan la génnee waaw fan lay génnee da nga koy topp ba mu sës nga xam fan lay génnee kon latif loolu moo tax mu nekk 129 kon yaa gi buñ na ñëpp bàyyi xel ne baatu yaa bokku ci dañ ko ciy boole ndax woo suñ borom gi la yaa gi moom la ñu tuddee ci arab xarfu nidaa lañ koy wooye mooy baat yi nga xamante ci la ñuy wooye suñ borom mooy xarfu nidaa yi mooy yaa kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la. bu ko defee nag foofu asraar tàmbali na foofu léegi asraar day tàmbalee feeñ foofu comme am nañ latif muy 129 latif léegi dugal naa yaa xarfu nidaa waaye ba tey yaa gi moom 129 yi concerné wu ko moom bokku ci latif rek moo ñu concerné mooy lii mooy baat bii waaw 129 la moom mooy chiffre am 129 bii rek man nga cee faj aajo bu la neex mag ñi dañ ko daan zikkar gannaaw dañ daan def gannaaw waxtu julli farata bu ne boo ko jullee ba noppi nga jàng 129 yaa latifu 129 yaa latifu dañuy wax ne boo ko saxowee da nga gudd fan sa njaboot dina barkeel teyit doo xat sa wërsëg du xat teyit xat-xat boo dugg da nga ci génn ba kon yaa latifu 129 kooku baada kullu farida lay doon baada kullu faridatin minal faraid dégg nga kon kooku leer na 129 léegi nag ñu ñëw ci am na benn lim bu ñuy wax 1290 lim bu baax la ci yaa latif léegi nag lu tax ñu tëb rek ne la
da ngay ñëw rek benn waaye ne la del def 1290 yaa latif baax na lool 1290 baax na mais laaj ko fan la 1290 fan la génne lan mooy valeur numérique 1290 1290 mi ngi génne ci baat bii baatu sariifu sariifu boo dee jàng arab lépp li nga xam ne mooy la ñuy wax al xuruful abajadiya mooy a booy jàng arab moom ngay ubbee a ba ja da ha wa za ha ta ya ka la maana ay chiffre la a mooy 1 ba 2 ja 3 da mooy 4 a ba ja da noonu mu toppantee noonu ngay toppantee ba ak 1000 kon siin bi moom la ñuy wax siin su tooy siin bi moom la ñuy tuddee siin su tooy siin boobu moom la ñuy tuddee siin su tooy siin su tooy lu muy taxawee ci arab boo ko génnee valeur numérique lu mu lay jox siin su tooy 1000 la siin su tooy 1000 la kon cha am nga ko ra boo ñëwee ci ra 200 la kon kii junni la siin gi junni la raa gi ñaari téeméer la muy 200 kon ki nga xam ne tubaab la jàng 200 bu ko déggatee na xam ne ci tubaab bu ñu nee 200 ci tubaab wolof moom ñaar téeméer la ko jàppee 100 200 mooy kurus gi 100 per la boo amee boo ko defee ñaari yoon am nga 200 kon loolu lu mat a bàyyi xel la léegi bu ko defee kon am nga Chine muy 1000 am nga raa muy 200 nga ñëw ci yaa moom ku ne xam na ne yaa moom 10 la kon am nga sari xam nga baatu sariifu laa la waxoon am nga sari nga ñëw ba ci tey ci faa mooy 80 léegi nag boo ñëwee ni nii 1000 nga plus ci 200 plus ci 10 plus ci 80 lu mu lay jox moo lay jox 1290 1290 la lay jox léegi kon baatu sarif mooy lan sarif mooy ku tedd koo xamante ni lu mu ñaan mu nangu maqaamaam day féete kaw ak maasam lu mu yóotu jot ko daraam du takk kooku mooy baatu sarif mooy doon koo xamante fu mu wàcc dañ koy accepter maanaam dafa am attirance dafa yëkkatiku toujours du wàcc day nekk insaanan murtafian amaama zumalaihi wa rufaqaihi mooy day nekk nit koo xam ne nit ku yëkkatiku lay doon ci ay kanamu moroomam kon loolu mooy sarif moo tax ñu naan bu nit bokkee ci sëti yonent bi dañ naan moom day sarif la mooy ci xeetu yonent bi la bokk xeetu yonent bi ku ne xam na ne dañ leen di màggal fu ñu wàcc dañ leen di jox addiya dañ leen di dalal fu baax dañ leen di jox teraanga yu mat te kenn du leen jox sarax ñoom du ñu lekk sarax alul bayti laa yaakuluna sadaqa moo tax Xasan wala Xuseynu kenn ci ñoom ñaar bi ñu ko joxee dara loo xam ne sarax lay taxawee mu bëgg ko lekk yonent bi ne ko kax inna laa naakulu sadaqa ñun du ñu lekk sarax kon alul bayt laa yaakuluna sadaqa moo tax baatu sarif bii boo ko duggee da ngay dugg mina surafaa yi mooy da ngay yëkkatiku da ngay dugg mina surafaa yi baatu sarif bii nag secret bi yemul ci yaa latif kese waaye 1290 bépp turu yàlla moo xam basmala la yaa latif la turu yàlla boo ko liggéey sirru secret sarif bi dina ñëw ci yow turu yàlla boo ko liggéey secret sarif bi dina ñëw ci yow kon 1290 boo ko déggatee ñu la koy wax ci ñiy joxe secret wala nangam xamal ne moo génne ci baatu sarifu la génne sarifu wax naa ne la Chine su tooy mooy 1000 raa gi mooy 200 yaa gi 10 la faa gi 80 moo tax mu nekk baatu sarifu nekk 1290 moo tax 1290 yaa latifu moo tax mu am doole lool dégg nga léegi gis nga waxoon naa la ne la baatu sarifu mooy 1290 léegi nag cosaanu yaa latif tamit cosaanal yaa latif leeraloon naa leen ko mooy 129 badara 129 boo ko multiplier 129 boo ko multiplier par 10 lu mu lay jox 129 boo ko multiplier par 10 moo lay jox ba tey tëbuñu tëb rek dem ca sarif de déedéet dañoo calculer 129 mooy latif
nday ji cosaan li 129 boo ko multiplier par 10 moo la jox 1290 sarif moo la jox 1290 léegi nag 1290 boobu am na sirru yu mag a mag yu ci nekk yu nga xamante ne gars yi dañ koy ñaane pour seen li nga xamante ni moom moo di aajo kon dañuy wax ne boo ko saxoo chaque jour benn yoon rek 1290 surtout kuy toppatoo dara ci wàllu papier moo xam examen wala lu mu mën di doon soxla wala ku bëgg borom kër soxla bu mu mën di doon 1290 mën na koo saafara waaw 1290 mën na koo saafara dégg nga léegi kon yaa latifu 129 la 129 multiplié par 10 moo la jox 1290 1290 yi ba tey gis nga mooy jàppaat ba tey baatu bii ma waxoon muy sharifu waaw buñ ne la anta sharifun mooy yow ku tedd nga foo wàcc dañ laa war a teral anta sharifun mooy foo wàcc dañ laa war a bàyyi xel anta sharifun mooy foo wàcc da ngay nekk min arfa'i naasi sa'nan ci ñi gën a am kawe place bu kawe ca barab ya nga nekk moo tax yàlla latif boo koy werd doo dellu ginnaaw mukk boo koy werd lim bi di yàlla sarifu doo dellu ginnaaw mukk waaw léegi nag bu ko defee kon mi ngi noonu léegi nag baax na loolu boo koy liggéey boo werdee yaa latifu par exemple nga werd yaa nga werd yaa latifu 1290 yaa latifu 1290 léegi nag booy werd yaa latifu 1290 booy tàmbali da ngay tàmbali ci chiffre bi gën a ndaw par exemple xaaral mille 290 nee naa la li waral 1290 mooy 129 multiplié par 10 moo la jox 1290 kon latif moo nekk nii latif 129 la nga multiplié ko par 10 moo la jox 1290 kon am nga fukki latif nga boole mooy 1290 1290 yi ba tey mooy jàpp sharifu mooy sharif bi ma la doon leeral sànq mooy baatu sharif léegi nag boo bëggee mu am efficacité nag boo koy liggéey da ngay tàmbalee bu dee da ngay def lu ñuy wax jalbu mooy da ngay xëcc muy jëm ci yow ndax mën nga koo def ba noppi yéene ko keneen koo xamante da nga ko bëgg defal moo xam imma bi xalwatin am bi riyaada mal farqu bayna al xalwati wa riyaada al xalwatu bu dee ki koy liggéey ci xalwa la xalwa moom da ngay fatu ku ne xam ne doo génn fi nga nekk am na ñoo xam ne dañ naan da ngay gis mbott ak da ngay gis jinneeg da ngay gis ay jaan ak yooyu ay caaxaan la loolu yeneen la loolu xalwa saytaaniya la mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu mbiru saytaan wala yeneen mën na leen feeñu waaye ku dee ki jëm ci yàlla la kooku amul lu mu séq ak mbott wala jaan ak wala muus ak yooyu déedéet kooku yàlla suñu borom lay gis wala arrawxaaniyat awil malak ndax al malaikatu yatuufuuna wa yaltamisuuna ahla zikr malaaka yi moom fu ñu tuddee yàlla dañ fay wàcc moo tax yonent bi ne ida marartum bi riyaadil jannati fartau ñu ne ko wa maa riyaadul jannati ya rasulallah mu ne xulaqu zikri kon bar bi ñu tuddee yàlla malaaka yi danañ fi ñëw kooku wér rawxaan yu ne danañ fi ñëw dégg nga ndax ñoom dañuy xeeñtu leer di wàcc ñëw foofa dégg nga kon moo nekk nii léegi nag boo koy liggéey comme ni ma wax bu dee riyaada nag riyaada maa ngi doon leeral riyaada mooy da nga ne am na aajo bu ma yitteel kat mooy damaa war a def examen wala dama war a def bac wala dama war a passer concours nga ne fas naa yéene koorug ren gi bi buy tàmbali koor gi yëpp riyaada laa koy def riyaada mooy am na ci waxtu woo xamante ne bu jotatee lu àdduna xat-xat lu ma jàpp danaa ko bàyyi toog ci barab werd yaa latifu 1290 kooku mooy riyaada ay waxtan muxassasan li zikr da ngay jàpp heure boobu moom bu jotatee loo doon def bàyyi nga ko da ngay daal di jàpp ba sell bu dee waxtu wuñ mën a jullee la nga julli ñaar ak toog ca barab ba def ko bu parewul doo def leneen bi xayri kalaamin doo wax doo def dara da ngay def ba mu pare nga jóg bu jeexee mën nga dem doxi sa soxla mën nga dem marché jaay
mën ngaa dem bu dee chauffeur nga mën nga dem dawali sa oto bu dee kuy jaay restaurant nga mën nga dem jaay mais waxtu bi moom fu mu jotee de mën nga def ko kon mën ngaa tànn waxtu wax ne waxtu riyaada lay doon amma bu dee xalwa nag da ngay fatu respecté say naafil la séddale sa dog yi nga war a liggéey kooku moom c'est autre chose leneen la kon comme weeru koor gaa ngi ñëw riyaada dana yomb ndax boo ndogoo ba pare ba naafil la diggante boobu nga def fi 1290 bariwul léegi nag hunaaka baynal jalbi wa dafi waaw booy jalbu moo nekk nii jalbu mooy da ngay xëcc mooy da ngay attirer benn affaire jalbu moo nekk nii mooy da ngay attirer benn affaire bu dee da ngay dafu nag mooy da ngay dàq dafu nag imma dafu sarrin aw dafu sirri li gayrika imma ngay jañ musiba moo ragal mu ñëw ci yow wala ngay jañ jëkkëri bi mu dem ci keneen koo war a ñaanal soxlaam bu ko bofee bii mooy ngay puus mu dem feneen dégg nga mooy ngay jañ mooy ngay puus muy dem feneen dégg nga mooy puus muy dem feneen comprendre nga moo nekk nii kon jalbu la ak dafu bu dee da ngay jalbu mooy da ngay xëcc 1290 moo nekk nii da ngay tàmbale da ngay def 90 def 200 def 200 fois dégg nga après nga soog a ñëw def mu al adlul kabir mooy nga doog a def 1000 kon bu dee da ngay jalbu da ngay xëcc da ngay def 1290 yi moo nekk nii da ngay def 90 ci chiffre bu ndaw bi ngay tàmbale après nga def 200 après nga def 1000 kon 90 200 1000 moo nekk nii léegi nag bu dee da ngay dafoon nag 1290 bu dee da ngay dafoon bu dee da ngay jañ da ngay ñëw nga def 1000 da ngay def 1000 dégg nga da ngay def 1000 ngay tàmbale def 200 fois après nga soog a def 90 fois waaw da ngay def 1000 def 200 doo ko def 90 kon bii mooy bi ngay xëccee bii mooy bi ngay jañee imma nga koy jañ di ko jox keneen wala ngay jañ musiba bii nag ngay xëcc jëme ci sa bopp moo nekk nii mooy 1000 ngay tàmbalee 90 chiffre bu ndaw bi 200 noonu la. léegi nag baax na nag boo ko defee ba pare yaakaar naa loolu leer na léegi nag 1290 moo nekk nii léegi bu dee da nga koy def boo ko mënee baax na ngay def boo defee 90 nga jàng aaya bi mooy allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyul aziz boo defee 90 nga jàng 7 fois verset bi mooy aaya bi allahu latifun bi ibadihi aaya bi moo nekk nii allahu latifun bi ibadihi yarzuqu ci ñi jàng wars bu dee ñi jàng xafsu la ñaari tomb la yarzuqu man yashaa'u wa huwal xawiyul aziz aaya bi moo nekk ni allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwal xawiyul azizu nga def ko 7 fois boo defee yaa latif 90 def aaya bi 7 fois defaat yaa latif 200 fois nga defaat
verset bi nga defaat ko encore nga def ko 7 fois nga def ko 7 fois dégg nga allahu latifun bi boo defee yaa latifu 90 def allahu latifun bi ibadihi yarzuq man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz pare def 200 yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif ñaar téeméer yoon defaat aaya bi 7 fois dégg nga boo paree nga defaat yaa latifu 1000 fois 1000 fois après le verset nga def ko 7 fois encore nga def ko 7 fois encore kon nii lañ koy liggéeyee jeex na allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz ngay dugal ci diggante chiffre yi 90 7 fois aaya bi 200 7 fois aaya bi 1000 7 fois aaya bi kon noonu lañ koy liggéeyee bu ko defee lii moom mooy yaa latifu 1290 muy jàpp asharifu bu ko defee nag am na musallasu boppam tamit musallas boo nga xamante ne musallas bi am na ci sirr boo xamante ne minal asraaril maktuma dafa bokk ci secret yi nga xamante ne ulamaul xaqiqa dañ koy nëbbu waaye nag bii nii mën nañ ko partager ak yéen moo nekk xaatim musallas lañ koy def 9 fois mën nga ko bind aaya bi 9 fois aaya bi ma joxoon sànq 9 fois bind xaatim bi 9 fois ki nga xam ne moo koy zikkar di ko laal loolu dana tax mbir mi gën a gaaw bu dee yow mi nga xamante ne tamit sëriñ nga yaa koy liggéey mën nga ko defal xaatim bi 9 fois ak aaya bi 9 fois jox ko ne ko del weer di yaa latif 1290 yow it boo ko mënee defal nga di ko def dana tax mbir mi gën a gaaw am na sax ñu koy def jaaro baax na lool muy xaatimu yaa latif bi dégg nga moo nekk nii moom la ñu wax musallasu musallas bi moo nekk nii musallas bi ñu ngi koy tàmbali dugale ci baytul kursi yi muy jàpp allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi'i darajaat wa dudu baytul kursi dégg nga boo bindee aaya bi ma joxe woon 9 fois aaya bi ngay bind 9 fois boole ko ak moom nga bind ko 9 fois yomb na bind da ngay ñëw def ko 5 moo nekk nii 9 nga def 4 léegi nag da ngay ziyaada ba pare nga ziyaada yëgaat ci kaw sept nga def 6 ñëw def 8 pour que nga xam ne da koy recopier mën na ñëw kon fii ngay tàmbalee mooy albaytul awwal albaytu saani nga ñëw ci albaytus saalisu baytu saalis nga def 9 def 4 def 2 kon bay 1 2 3 yaa ngi ñëw ci quatrième nga def waaxid da nga def ahad asra dégg nga non léegi nag sirru bi moo nekk fii gis nga 1290 ngi boo adadee comme temps bi la ñuy bañ a jël mais boo adadee boole tàmbale ci fii jëm ci baytul kursi da ngay xool ne fii da ngay am lu ñuy wax alxutbu dégg nga xutbu bi mooy nekk ni da ngay am fii nii 1290 incha allah 1290 boo paree nga wàccaat ñëw ci 14 24 ngay am foofu boo paree nga soog a ñëwaat yéegaat ci kaw ci beneen petit daal di am 14 28 boo paree nga soog a ñëwaat ci yaa ngi nii 1 2
3 4 5 90 kon yaa latif 90 moo nekk ci digg ba tey nga ñëw 6 7 nga ñëw ci 8e nga ñëw ci 8e mu jox la 18 12 nga ñëw ci albaytul axir mooy nekk 19 ngay am 86 léegi nii nga koy bindee léegi nag fii nii bu accès ba fii loo bëgg loo li nga soxla lépp mën nga ko fa dugal dañuy wax ne nag am na nit yàlla yoo xam dañ naan baytul xaalu xaatim bu ci dugal turu jàmboor baytu xaalu xaatim bu ci dugal turu jàmboor ndax boo ci dugalee turu jàmboor day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga liggéey waaye da am na chiffre boo xamante ni dañuy wax ne turu yàlla boo ko liggéey la nga ci bëgg dana la fekk te doo ci tooñ kenn doo ci yàq kenn te da nga ci dugalaale mbooleem li ñuy soxla ci àddina mooy adadul kulli lay doon boobaa mooy lépp àddina mi ngi ci biir mooy boo bindee ba agsi ci 1290 bu la neexee nga yokkaale ci li nga bëgg waaye nag li gën a wóor mooy defal nii rek 5995 5995 moom moo ëmbaale lépp kon loolu tamit ñi nga xamante ñooy dagg xaatim souvent nañ koy bàyyi waale xel mooy dugal turu nit ci biir xaatim loolu lu danger la am na nit yàlla yoo xam ne bañ nañ ko loolu ndax dañ ne boo ko defee day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ko def kon boo accès ba fii defal 5995 bu ko defee nag boo paree ki koy bind 9 fois ngay bind kii xaatim bi 9 fois nga koy bind xaatim bi aaya bi mooy allahu latifun bi ibadihi nga bind ko moom it 9 fois boole ko moom yow mi koy zikkar dana tax mu gën a gaaw boo ko mënul tamit saxal ci lii rek nga di ko zikkar tur yi incha allah yàlla dana la ci defal ni nga ko bëggee kon foofu lañ ci yem ci ismullahi latif boo am na yeneen buntu nag yemuñ ci fii dañ koy indi par benn parce que lépp xajul ci benn vidéo kon yaakaar naa leer na xaatim bi tamit danañ ci ñëw leeral li tax ñu tàmbalee fii ñëw fii yokk ñëwaat fi yokk ñëw fi yokk ba nekk 1290 kon ci baytul kursi lañ ko duggee danañ leeral loolu incha allah ci suñu yeneen émission